mbokk jullit yu tedd yi rawatina sunu mbokk taalibe yi ni bàyyi xel te di ñu seetaan ci ndigal ak kilifteefuk Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye ci ndigal ak kilifteefuk Cheikh Mouhamadoul Bachir waaye ci ndigalul Serigne Khadim Mbacké docteur njabootuk Serigne Fallou Sa Dieye ci njiitul Cheikh Mouhamadoul Bachir mi toog jotaayub Serigne Fallou Sa Dieye ñooy ab mbégte di yëgal mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi bis bi ñu baaxoo yëgle saa yu waxtu yu musaana toll fii di woote bisub màggaluk soxna Faty Issa Diop ca Thiéyène waaye ñaanuk Serigne Fallou Sa Dieye di wax ni nag jàpp nañ ko niki samedi 13 janvier ci atum 2024 ca Thiéyène Jolof. kon Serigne Bassirou nee na mi ngi digal mboolem njaboot yëpp bu kenn njabootu sëñ Fallou Sa Dieye bu kenn njabootu sëñ Moudaaw Balla soxna Faty Issa ñëpp ko moom kon Serigne bi nee na li mu bëgg buñ ci àggee kenn ku ci nekk loo jàppoon ak lu mu mën di doon na nga ko bàyyi boo mënee dem Thiéyène nga dem Thiéyène ñaan ca béréb bu tedd boobee te ñaanal ka fa nekk kon nee na mi ngi ci soññi ñëpp di ci woo ñëpp. mboolem soppe soxna Faty Issa Diop yi nga xamante ni Serigne Baye Mout Sall ak sëñ Modou Dieye ak sëñ Ngoñ Dieng ñooy jëw ni nga xamante ni ñoo koy saytu nekk fenn fu ci nekk ñoom ñu jox ma seen kàddu wax nañu soññ mbooleem jullit yëpp wax nañu soññ mbooleem taalibe yëpp rawatina mbooleem fu ab soppe soxna Faty Issa Diop nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu xam ne bis bii nga xamante ni mooy sunu biskat jot na kon lépp lu waaye jàppoon wala nga yéene woon ko kon na nga xam ne toogaay amatul ñi ngi soññi góor ñi ngi soññi jigéen ñi ngi soññi mag ñi ngi soññi ndaw. Serigne Cheikh Mbacké Madina ak waa fédération Islaahu Daarayni ak mboolem njabootu Serigne Mbacké Madina gépp di woote ak a soññe ci màggalu Thiéyène Jolof gii nga xam ne ñu ngi koy def fub jullit mën a nekk ak fub taalibe mën a nekk ñi nga lay woote di la soññ ci màggal googi nga xam ne màggalu Serigne Touba la ñu ciy soññ bokki jullit yëpp ak fuñ mën a nekk di ci soññ mboolem koo xam ne ki yaa ngi aju ci kër Serigne Mbacké Madina. di tàmbalee ay kàddu ci ndigalul sama kilifa Serigne Bassirou moom Serigne Fallou Sa Dieye ngir bis bi nga xam ne moom lañ jub muy bisub soxna Faty Issa Diop ak ñaanuk Serigne Fallou Sa Dieye ndax bis la boo xam ne suñu waajur da cay sonnoon lépp lu mu am ci àdduna rek ci bis bii la ko am lépp lu mu mus a def ci àdduna it ci bis bii rek la koy def amul woon yeneen yitte lu dul bis bii kon nag suñu amee waajur yàlla baaxee ko waajuram jox ko ndigal mu tàmbali bis bi ba mag si fii sëñ Bassirou mii di ci góorgóorlu ak rakkam ak njabootu borom Daaru Muxti yëpp ñoo ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuñ kenn gannaaw loolu it ñoo ngi koy yëgal képp koo xam ne kilifa nga ci réew mi rek ak foo ko mën a doone bàyyiwuñ kenn di ko yëgal nag njabootu sëñ Fallou Sa Dieye gépp ak njabootu maam Thierno Birahim gépp bàyyiwuñ kenn. kon daal ñu ngi ñaan yàlla suñu borom tabaaraka wa taala mu yóbbu ñu ca barab boobee ñu fàttali ko ñaan yu baree bari fàttali ko ñaanal soxna fa nekk sakku ci moom ñaan. ñu dëxëñ nag ñaanu sëñ Fallou ci ñaanu soxna Faty Issa loolu nangu liggéey lay doon ndax doonam gépp soxna si ko liggéeyal loolu rek doon na firnde kon la mu doon def suñu borom nanga ko ñu ngi sant ñëpp di woo ñëpp di séntu ñëpp. mboolem njaboot gi itam di maase di wax ni mboolem daari kaamil yi ci réew mi yëpp ñoo ngi leen di yëgal bis bi nee nañ itam ñi ngi koy yëgal bu baax a baax a baax njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république waaye di ko jaaree nag ci kenn ci njaboot gi woy juram bokkoon ci jëwri ni Thiéyène ji muy ministre Modou Diagne Fada di ko yëgal màggal gi bu baax ak mboolem gouvernement bi di ko yëgal mboolem opposition bi mboolem daayira yi fa am ay kër ñëpp incha allahu rabbi danañu maase ubbi seen i kër waaye ci kër Serigne Fallou gi danañu yendoo jàng alxuraan dolli ca la ñu jàngoon ca daara kaamil ya def ay bernde yendoo ko ak ay ziar ca barab ba bu ñu demee ba 20h nag danañu ànd ak njabootuk borom Daarul Muxti gépp ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Bachir Anta Niang amal cérémonie officielle noo ngi ñaan yàlla sunu borom képp koo xam ne teew nga fa yàlla na la borom Daaru Muxti fat